waaw kooku Badio Camara président conseil constitutionnel Badio Camara waaw nga ne Macky sa xarit la quoi moo tax nga invalidé candidat Sonko waaye kon waajal de ndax xam ngeen ne yow kaso nga jël yéen juge yi nga xam ne yéen nekk di def lu leen neex fii Sénégal def leen lu leen neex de waaw ay ñoom Badio Camara ak ay ñoom Abdourahmane Diouf ak sëñ Bassirou Guèye ak def leen lu leen neex def leen barke Serigne Bamba ñun xeexuñu xuloowuñu ñu waaye lu ñu leer ba leer ndi kaso moom di ngeen ko ñam gis ngeen li xew Guinée procureur yëpp lañ tëj Guinée procureur yi juge conseil constitutionnel juge kii cour suprême yëpp alpha kii nii Doumbouya da leen tëj te barke sëñ Saliou Mbacke loolu lañ leen di yéene yéen ngeen dem kaso ñu tëj leen kaso fàtte leen foofu parce que yéen da ngeen yaakaar ni que mu ngi réew mi yéen a ko moom ba lu leen neex